alors bii dañ ne famille bi dañuy porter plainte parce que imam day màndu imam balaa muy wax war na koo leer te yàlla kenn du ko fontoo te di nga wut tiyaaba ba bàkkaar fekk la ca imam bi wax na loo xam ne wóoru ko mënu koo waat kon jarul woon muy dugg ci boobu débat man du ma jur góor jigéen man juruma góor jigéen fenn rek laay jéggulu nit doomu aadama yi ndax nit da ngay juum sama xol moo metti woon rek ma am lu ma wax te loolu maa ngi ciy jéggalu doomu aadama yi parce que loolu boo ko xoolee sax méngoowul ak man dafa mel ni mooy maanaam waaye kaay nga mooy yàlla mais wax boo gis nag da nga koy jàppe au sens figuré wala au sens propre c'est juste loolu la kii nag dafa nekk nit ku baax ku yiw dafay ñëw démb avant muy ñëwit chaque jour mu woote ba ñu xamal ko ne démb mën na fee agsi bi mu ñëwee ñu woo Waly mu toog yaayi Waly mu ngi toog Njaga Oro mu ngi toog sama doom Seydina Mohamed mu ngi toog ñu bokk waxtaan li mu wax ne dafa ñëw pour ñaan pour ñu arrêter coow li dafa ñëw pour ñaan parce que xam nañ ne que ki wax moo nekkul ci yoon te kenn waxuloowu ko loolu kenn sant ko loolu moom mu ne te li muy def ñeme na ko dafa bëgg jàkkaarloo ak presse bi pour imam yooyu ñëw ku nekk wax ci li nga xam ne moom la xalaat ma ne ko néew ma di nga am li ngay wut néew ma doo ko am mais ñun tam pour mu leer bëgguñu frustrer avocat yi parce que tàmbil nañu seen liggéey boo xëyee nga arrêté procédure ñoom tam mën nañoo gis seen bopp ba bu ëllëgee boo leen soxlaa duñu la wuyu du laa wax imam mu ne ma loolu dëgg la ma ne ko xëy na bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ñoom avocat yi ñu gis ne waxtaan wi am na mën nañ cee sukkandiku xëy na bay wañ seen loxo ñaan leen ñu bàyyi man su fekkee ne man jullit laa damay wax fii ci seen kanam ne à l'instant même su ma jógee dinaa wax avocat yi ñu retirer plainte bi. Merci. parce que imam nee na yonent bi nee na nit ku dul mer mbaam nga waaye boo meree mer ñaan la pour nga giif nga bañ mbaama la gën te man bëgguma mbaam daal di may gën man jullit laa man sama waa kër yëpp waa kër yonent bi laa leen tudde yàlla may na ma doom ma tudd ko Seydina Mohamed mu may ma beneen ma tudd ko Seydina Ali beneen ma tudd ko Fatoumata bintu Rasoul beneen ma tudd ko Aïcha Rasoul beneen ma tudd ko Seydina Ababacar man sama waa kër yëpp ginnaaw Waly ak moomi waa kër yonent bi laa leen tudde man du ma jur gër jigéen mukk ci àdduna de façon man retiré naa sax nii ci kàttanu yàlla bu ñu fi paree plainte bi moom dinañ ko retiré incha allah rabbi waaw jërëjëf merci.